Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi nuyu nañ leen siyaar nañ leen yéen ñii di safoo seen bi di Rewmi 24 TV mercredi 22 mars 2023 arrestation ya ma ngi wéy di takarnaase ci diwaanu Sénégal ñu bari yi ca waa opposition ba jàpp nañ leen waaye ñu bari ca ñii di militant Pastef ya jàpp nañ leen ginnaaw ba ñu jógee ca ñooña ña ngay commencé di wéy ca ki nga xam ne moom mooy docteur Babacar Niang mii nag ñu bari xam nañ ko ci procès Adji Sarr Ousmane Sonko boobu ci la daan génn di def ay révélation yu doy waar ba léegi sax ñëpp a ko xam docteur Babacar Niang moom la ñu arrestation yoo xam ne kenn xamul ci ban région la ñu arrêté kii di docteur Babacar Niang moomu lu doy waar mi nga ko ginnaaw ba nga xamee ne sax daal dinañ koy patam-patame dàpp ko rek yóbbu ko loolu la ñu nemmeeku ci diwaanu Sénégal kon docteur Babacar Niang di docteur boo xam ne Sénégal fii koo laaj docteur Babacar Niang rek xam na ko ndax liggéeyam bu rafet ak yaram ak maandoom kon docteur Babacar Niang moom la ñu arrêté yéen a ko gisandoo noonu mbokk yi.